les quelques points sur l'asile maanaam li nga war a moytu ak li nga war a def ak li lay xaar maanaam en quelques points asile dafa am ñetti points yi nga xam ne déjà demandeur asile yu bëri wala ñetti point ci maanaam ci point yu gën a bëri ci demandeur asile yi nga xam ne maanaam ci loolu la ñuy jokku maanaam ci la ñuy sukkandiku te mooy nekk en général seeni problème déjà am na ñi nga xam ne dañu laaj asile parce que politiquement seen dëkk dañ leen a bundu xataal dégg nga maanaam ay asile politique la ñuy laaj quoi moo tax ñu jóge seen dëkk fi ñu nekkoon ñëw wàlliyaan ci beneen dëkk beneen point bi en général bëriwul mais day am mooy par exemple ki nga xam ne moom mariage forcé c'est-à-dire dañ ko doon bëgg may ku nga xam ne cousin am la wala ki nga xam ne mage na ko lu bëri te bëggul sëy ak moom léegi nag famille bi ne ko par exemple bu fekkee sëyoo ak moom ñun dañ lay def nii dañ lay def laa menacé ko mu daw génn te yooyu sax bëreetul mais point yi rek laay fàttali beneen bi mooy nañu yàlla jégal ci ñi nga xam ne par exemple dafa am ñu koy mbubboo ne ñoom dañu dem bëggoon marié ci beneen sexe et cetera ñoom ñoo xam waaw ci beneen sexe et cetera donc moo tax gars yi seen dëkk xaw leen a bundu xataal dàq leen ñu daw parce que ñoom maanaam ci seen sexualité moo tax ñu bundu xataal leen ñu daw génn am na ñu nga xam ne léegi nag ci point yooyu noonu am na si ñi nga xam ne déjà dara ci point yooyu dalu leen mais yooyu la ñuy évoquer pour mën a am asile ci beneen dëkk wax léegi nag boo ñëwee ci dëkk boobu nga def sa demande asile ba mu nekk en cours ba mu leer na la yow affaire bi mi ngi déroulé di dem ndànk-ndànk nga dem ba ci jëmmi jamono asile boobu yàlla def ñu accordé la ko ngay dem di dem ba yàlla def nga namm sa dëkk parce que tamit nit ki foo jóge yàlla day def tamit foofu moom day sax ci yow day nekk ci yow parce que day nekk lu bokk ci yow nga jékki-jékki bés ne non man dama bëgg voyager waat dem ci sama dëkk foofu nag la piège bi nekk parce que à nos jours ñi nga xam ne par exemple ñoo la jox asile duñ la jox asile ba pare bàyyi la noonu de parce que dafa am ci point yu nga xam ni dafa feeñal ne ñu bëri ñi laaj asile ba ñu jox leen ko waxuñu dëgg mais dañu doon bëggu maanaam kayit yu ñu indi moo tax ak liñ leen laaj ñu fournir ko moo tax ñu jox leen ci loolu la gars yi sukkandiku jox leen asile léegi nag la piège à éviter mooy en général nit ki dañ koy may asile ba pare mu dem ba am kayit bu demee am kayit ne xaaral ma dem Mauritanie wala ma dem Sénégal sama dëkk léegi piège bi nga xam ne moom la war a éviter mooy mu jël avion wàcc directement ci dëkk bi nga xam ne fa la ne foofu lañ ko bundu xataal génne ko léegi bu xasee ba foofu am maanaam tampon entrée ak sortie rek bu ñëwee ci aéroportu dëkk bi nga xam ne fa lay duggaat dëkk bi nga xam ne foofu lañ ko mayee asile parce que loolu tamit c'est un peu contradictoire nga ni man dëkk bi lañ ma dàq bundu xataal ma ba pare yow nga am këyit rek daw dellu fa donc ça veut dire que li nga wax du dëgg moo tax nañu éviter piège boobu bu baax a baax bu fekkee ni nag conseil yi ma leen di jox bu fekkee ni da nga ni dañ la bundu xataal Sénégal sooy dugg Sénégal jaaral Gambie te boo jaar Gambie bul jël avion jaaral ci yoonu suuf bi da ngay jël avion ba Gambie nga jaar ci yoonu suuf bi bul utiliser sa passeport da ngay utiliser sa carte d'identité comprendre bu fekkee par exemple dañ la dàqoon Mauritanie sooy dugg Sénégal booy dugg maanaam bu fekkoon maanaam dañ la dàq Mauritanie nga jaaree ko Sénégal mais bul wane sa passeport nga wane sa carte d'identité donc parce que tant que yaa ngi am tampon entrée ak sortie rek boo ñëwee dañ naan non mais attends dañuy nangu sa asile parce que dañ naan kii li mu doon wax du dëgg ci moom c'est pas vrai daf ko doon wax pour mën a am kayit waaye yu ñu war a bàyyi xel la waaw jërëjëf waay